أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaara ci turu jëruñi Seexul Xadim Seex Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal te may ko ak wér ak mucc ba yéene ji mu am ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi mu àgg ci fu kawe njortam te ñu ànd ko moom. kàddu yi ñuy bëgg a jottali ci ndigalam lañ koy jottalee moonu woo xamal ñu ne dafa am ku ñëw ci moom jox ko aw këyit woo xam ne dénkaane Sëriñ Tuubaa daf caa nekk boo xam ne sëriñ bi da ko dénkaane woon ca Jolof ca jamono yam fa war a tuxoo ñëw njaareem ba mu ko déggee rek ca saasa la xam ne lii lu ñu war a tasaare la lu ñu war a yaatal la ba murit yëpp ak jullit yëpp man cee jot ngir njariñ li amul fenn fu mu yem ñëpp lay maase jariñ te mu yéene leen ko ni mu ko yéenee boppam. kon bismillahi dañoo wax ne bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj fanaan Jolof ba mu jullee gee ba noppi dafa dajale mboolem ña fa nekkoon ne leen dikk leen nu waxtaan dañuy bëgg a dellu ci réew ma li ma dese ci liggéey foofee laa koy liggéeyee yéen ñii ànd ak man coono ya ma fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk. daa am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa te bu ñu demee itam na ngeen ko jëfe na ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala na ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala na ngeen ragal yàlla subhanahu wa ta'ala. ne leen dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne te nangu koo topp moom sunu borom na ngeen nangoo liggéey tey bañ a yàq na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defee cim njàpp te di ko defee ca waxtu wa te di ko defee ci jàkk yi min al maridi wa anwa al xururaati